Okay. Yeah, Malachon, I'm back. And biggest of a guy. If a guy come COVID man, this is better than the fun, you know what I'm saying? It's windy outside, you know what I'm saying? I don't want to go outside. I want to stay in my room, you know what I'm saying? Analyzing what happened in hip hop Galsen, you know what I'm saying? Wax ci la ma xalaat, you know what I'm saying? Bigger quoi. The bigger guy may bigger yep, guy na Malachon, il est pertinent, Malachon. Lu mu xalaat lay wax. Malachon mooy le perturbateur, Malachon mooy Eric Zemmour, you know what I'm saying? Ak gars yi xam ne ma rek lañ jépp. Ngaaga da la fay da ngay jëlee ngaaga lii peut-être jaa farata waa ba yow Bécaye Mbaye bu toogee Yékini mu ne Yékini c'est le champion toog na 15 ans daanu waaye Yékini bu ko Balla Gaye daanee dox Balla Gaye daan léegi soo ko xam ñu ne Balla Gaye da laa jënd mais ni neexatul nag mais waaye xaayaan ku dégg séeréer waaye ça waay man tête pensante yi laay xool je parle pas aux têtes pensantes comme ça non non wala les fanatiques là dogmatique non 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 we just analyzing we are doing our job you know what I'm saying éducation ñoo gën a xam gaal seen ñoo fi gën a xam rap am na ñuy seetaan ñoo xam ñoo ñu gën a xam rap mais am nañ droit joxe suñu point de vue su bu ñu gisee dara lu kii comme 1 million de vues gars yi di wax 1 million de vues gars yi wax King Baba ak président FIFA xam nga loolu c'est un faux débat quoi il faut être vraiment débile idiot pour comparer ces deux projets quoi nit da ngay am xel booy comparer da ngay comparer ñaari neuf wala ñaari góol da ngay comparer Morata ak Torres wala nga comparer Ter Stegen ak Peter Cech ñooñu ngay comparer mais doo jël ailier bi comparer ko latéral bi mënoo jël son bu nekk ci projet son bu nekk ci projet audio nga bëgg a comparer benn single bu génnoon boo xam ne contexte bu mu doon génn mooy lan Dip dafa génn wàccee Hakill wàccee One Lyrical wàccee gars yëpp décembre bi daaw tàng ñu naan waaw lu waral lii ñu ne Dip moo génn clash leen gars yi ñëpp focus ci loolu noonu j'aurais bien aimé fekkee yow da nga ne da nga am xel da nga mën a analyser nga jël benn son bu mel ni loo ñemee ñàkk LNN loo ñemee ñàkk nga jël ko comparer ko ak incorrect parce que loo ñemee ñàkk ci projet LNN la ne te bu mu génnee dafa toj moom bas Dip ak Bass Thioung nga boole ko tey jii LNN kii incorrect bi nga xam ne tey jii ci projet Ngaaka la ne mais lu tax ngay jël benn audio tey jii Konkar yi non non fekkoon LNN bi da ngeen jël audio kii audio bu mel ni réunion wala jour du Seigneur wala comment dirais-je beneen son audio bu fa ne rek live nga comparer ak kii combat bi day légal mais jël combat boo xam ne tey jii maanaam non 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 il faut pas kii mettre la charrue avant les bœufs mënul ne quoi tu vois donc loolu xalaatu dof la ñu koy comparer xamuñu dara tu vois yéen fans yi koy comparer xamu leen dara yéen fans yi si ne lay wax rek école ngeen dem a gëstu wala ngeen xool lu logique mais da ngeen ne fi topp seen xol yi ki am na 1 million ki am na 1 million si sur quelle base sur quel fondement la ñu amee 1 million de vues sur quelle base sur quel fondement ça y est mel ni jàmm waaye mel ni jàmm da ngeen comparer si koy comparable boo leen bay comparer ngeen comparer incorrect ak loo ñemee ñàkk bu Dip Bass Thioung ñaar yëpp si projet lañ ne Dope nekk mais doo gis projet xam tey single la woon moo ko tax a jóg clash règlement de compte mise au point Dip par rapport aux autres rappeurs dóor leen wàcce leen game bi jaare fa tàng jër nga ni maanaam tàng ñu ne what happened with the hip hop movement gars yi naa noo Dip moo doon mettre mise à point gars yi ñëw focus si loolu donc dafay may ay millions de vues donc loolu laay kii quoi te ngeen jàppale ma si statistiques yi xoolal ma loo ñemee ñàkk parce que man sama combat loolu la loo ñemee ñàkk ay incorrect quoi parce que loolu mooy combat bi quoi loo ñemee ñàkk ay incorrect te gars yi bàyyi leen fi nekk di wax naan lii nii Dip ak Ngaaka laay wax parce que mooy Chris ak Messi mooy Ronaldo mooy kii Modou Lo ak Balla Gaye je vais pas me mettre dina fii di kii affaire ku bëgg ñuy wax ci yow da ngay joblu kaara ñëw toog ñun kenn moomuñu Dip fayuma xaw ma Dip mosuma koo gis Ngaaka mosuma koo gis xaw ma fu mu nekk xaw ma ci lu mu nekk Ngaaka bu ma seetaane moom daan kiikal la man maa ko xam parce que moom moo siiw tu vois man Ngaaka intéressé wu ma sax tu vois gembee ñu boole nag xam nga gembee ñu boole dañ ciy wax ku bëggul rek na nga bàyyi dama waxati ci maam xaa est-ce que nekk naa naan maam xaa lii wala maam xaa lii est-ce que nekk naa di wax ci ay deb di son wala nekk naa fi di wax ci ay gën maan xumaan amatuma seen jot parce que newuñu fi mais gem bi ku ci ne dañuy wax gem bi kenn moomu ko affaire mbedd la waa mbedd may judgment voilà beneen bi may wax mooy j'ai suivi un boy il s'appelle Mojo il est talentueux nag il rappe très bien mais Mojo benn conseil laa lay jox faut pas tomber dans le piège comme avocat bu Thiès avocat il rappe très bien mais am na affaire kulun yooyu def dañuy dem dañuy jàppale yow mi comédien nga quoi ay jayaxu da ngay dem boy maanaam tey ji boo ñëwee tey loolu lay te avocat c'est un très bon rappeur mais dafay tàmm def ay affaire kulun ci somom ba mu jigéen gars yi nga jàpp ne rappeur kulun rappeur comédien donc bu tombe loolu Mojo très bien mais sa classe bi mënoon na gën a dóob sax yow affaire comédie yooyu ngay jéem a dindi rek lyricalement nga teg mu sérieux quoi tu vois bu dee tamit loolu nga bëgg a def rap comique boobu noonu bon si catégorie ay catégorie ñoom Singom Dadji Ngam ak yooyu noonu bon nga def ko mais conversion bi voilà jox rek bu def ni comme ay avocat quoi tu vois avocat c'est un très bon rappeur il rappe bien mais dafa dem ba dafa dénaturé boppam quoi te man j'aime pas beneen bi may tëjee mooy let's talk about industry parce que gars yi dañu war di gëstu nag di xool industrie bi muy doxee comme man damay xool waa États-Unis ndax bu nit booy def dara dañ xool fa mu doxee ñi si jël première nga topp leen te Sénégal bu bëggee développer ci côté santé day dem xool ñi nga xam ne waa États-Unis santé ba dañ ko gérer bu bëggee dox ci côté éducation day dem ba France xool ay feneen xool éducation bi dañ ko gérer booy wax watu xeex na ngay def noonu tiyaa noonu la demee booy def affaire du terrorisme sax da ngay dem ba ci naar yi laaj leen terrorisme nu may demee parce que ils sont les premiers en matière de terrorisme donc noonu la demee léegi fi may waxee mooy business dafa war a am
parce que Sénégal mooy la ma la wax Sénégal yi amuñu culture remix amuñu ko te loolu ci industrie bi la bokk tey ji lu bandi di nuróol bu ci aara tegoon keneen teg ci lu bandi di nuróol bu du dee te day gën a neex day am part 2 nit dof defoon na ko naan du quoi mooy ay texte brique 1 part 2 part 1 day neex quoi tu vois tey ji fu may ñëw mooy da ngay gis benn groupe mel ni Akhlou Brick seen ñoom laa jël exemple quoi aara il est bien Dayz il est bien mais ku ci nekk am na ko am nga sa rappeur am na ko xam ne aara moom moo koy faj am na ko xam ne Dayz moo koy faj gis nga bu ñu nekkoon États-Unis ku ci nekk da ngay def sa album solo Dayz di def album solo yeneen rappeurs yu mu sentir comme yeneen rappeurs yoo xam ne tey ji moom sentir na leen bëgg na job ak ñoom te amul occasion oo leen invité leen def projet boo xam ne Dayz kese moo ko def aara def noonu boo demee Migos xoolal Take Off da ko def Offset da ko def l'autre là nu mu tudd sax yaa Take Off yaa Offset yaa Quavo moo dàq jàpp refrain ci monde bi ñoom ñëpp gën nañ groupe la mais ñoom trois gën nañ seen album Fada Freddy def na albumam solo Ndongo def na albumam solo loolu mooy business aar bu defee loolu day dal Dayz bu defee loolu day dara mais lu tax ngeen tout le temps rek mooy loolu quoi tu vois bëgg kii nii da ngeen jéem a def business jéem a copier xool liy dox jël ngeen closing bi baax na d'accord mais da leen jël am capacité maanaam tey ji ba fa boo nekkee groupe kenn ji bu yéen ñëpp ngeen di marché ku nekk def benn projet am après ngeen ñëwaat defaat projet ba xam na ngeen sax bàyyi benn 2 ans da ngeen di loolu ku nekk sa bopp après ngeen dajawaat tu vois ni gars yi def quoi tu vois mais parfois Sénégal business bi day des trop quoi day des Sénégal business bi daal ñoom lan la rap challenge dem ci da ngay rap challenge da ngay génn rap jako kii caga ji ñu challenge ko nga dem ci taal rek yóbbu sa 40 personnes étudiant rek la saa yi jëm leen xool au delà quoi su beyond yi am seen jéem a xool lu bis bi nu muy mën a demee quoi collaboration yi ngeen koy jéem a def tu vois da ngay dem États-Unis gis benn yang tëgg jógee fële dem ba kii moo Chris Brown def album comme Young Thug Future Super Slime yi album bu nice ñu ñëw def ko gis nga ay fil tey jii di ba kii doon nañ ko def loolu affaire bu nice de am na ñu ko jëkkoon def nag Diablo ak je me rappelle waaj na ko Alioune Sik Diablo ak xaw ma kan mais loolu initiative bu nice de ñaari émission yoo xam ne fii lante nañ xam ne ñoom ñaar ñuy defante ne dafa nice gis nga ay fil nga ñëw jógee fii dem nii di ba is bu ñu defoon album day nice parce que ñoom seen featuring ça c'est réussi quoi tu vois donc fa laay ooyee gars yi quoi ñu jéem a handle business bi ubbi affaire yi def collaboration def yenn bif yi bif mënul ñàkk parce que bif ça te maintient nee naa la 50 Cent ak Rick Ross génnatuñu dara mais fu mu ne nii ñoom ñaar ñooy téye game bi sama gars yi maa ngi ko yëmale fii somebody's knocking at my door I gotta open maa ngi ñaan ma la welcome to the saga ma bro